asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñi ngi am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo di dellusiwaat nag ci seddaay boo xam ne ñu ngi wéy di ko nemmeeku ci boori sow rawatina nag gox yi féetee ci boori géej gi guddi gi jàpp bërset bi bu ñu demee ba ci diggu bëccëg gi mbokk yi tàngaay bi moo fi gën a fës rawatina diggante diggu réew mi jëm ba boori penku réew mi mbokk yi ci guddi tey gi la tamit ñu ngi séntu ay taw yoo xam ne boori Guinée lay doon dana wàll yan nag àgg ca boori Kédougou muy ay taw yu néew yoo xam ne ñu ngi ko fay séntu di ko yaakaar tey ci guddi gi jàpp bërset ci suba mbokk yi suñu animation satellite moo ñu wan asamaan soo xam dana ami tuuti niir waaye asamaan su leer gi mu dana fës bu baax ci réew mi fudul nag boori ni ñu leen ko waxee léegi-le boori bëj Saalum mu penku diggante Guinée jàpp Mali foofee dana am taw yoo xam ni ñu ngi yaakaar mu laal daanaka Kédougou ci guddik tey gi la jëm nag ba léegi ci suba bu ñu xoolee sax ci suñu animation ci suñu carte température tey ci guddi gi jàpp tey ëllëg ci suba mbokk yi ñu ngi séntu ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré benn ci sowu dëkk bi rawatina boori Ndakaaru Thiès Louga Ndar jëm ba boori Ziguinchor ci boori bëj Saalum waaye tamit ca Mbuur diggu dëkk bi foofee température dana dalee ci ñaar fukki degré ñaar jëm ba ñaar fukki degré ñeent diggante Sine Saalum Bawol waaye tamit ca boori bëj Gànnaar ca Podor ak Linguère jëm ba bëj Saalum ci diggante Sédhiou Kolda température yi gën a kawe mbokk yi ñu ngi wéy di ko séntu ca boori penku réew mi ñaar fukki degré ak juróom ñaar jëm ba fanweeri degré mooy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Kédougou waaye ñaar fukki degré ak juróom ñett ca boori Matam Kédougou boobee mbokk yi ci guddi tey gi le ñu ngi fay séntu niir yu xaw a takku yooyee dana mën a andi ay taw yu néew ci guddi tey gi le ca boori Kédougou ëllëg mbokk yi ci diggu bëccëg gi asamaan si dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës tàngaay bi nag dana fi desandi lool boo leen xoolee ngelaw li mbokk yi mi ngi jógee diggante Mauritanie ak Mali dugg nag ci biir dëkk bi ba tax na température yi gën a kawe dana àgg ci ñeent fukki degré ak juróom te muy ca Bakel foofee la ñuy séntu température yi gën a kawe ñeent fukki degré ak ñett ba ñeent mbokk yi ci penku ba léegi diggante Matam Tambacounda jàpp Kaffrine ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak ñaar mooy li des ci diggu réew mi jëm boori bëj Gànnaar ak bëj Saalum diggante Diourbel Fatick Kaolack waaye tamit te Sédhiou Kolda jëm ba boori Podor ak Linguère foofee température yi dana àgg ci ñeent fukki degré ak lu teg ci gox yooyu la boori sow mbokk yi température yi dana wéy di daal ñaar fukki degré ak juróom benn ca Ndakaaru capitalu Sénégal fanweeri degré ak benn ca boori Thiès ak Ndar fanweeri degré ak juróom ñett ca Mbuur jàpp Ziguinchor foofee tàngaay bi dana fa desandi mbokk yi ci tënk rek daanaka diggante guddi gi jàpp bërset bi température yi dana wéy di dal ci boori sow tey ci guddi nag ñu ngi séntu ay taw yu néew ca Kédougou taw yooyu nag dana jóge Guinée àgg ca boori Kédougou mbokk yi ci diggu bëccëg gi ëllëg tàngaay bi dana fi desandi bu baax température yi dana weesu ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré ak ñeent ba juróom ci boori penku réew mi mbokk yi li ma doon xibaar yi di leen ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yi ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay di ngeen mën a wéy nag di ñu topp ci xarala yi nga xam ni moo nekk ci réseaux sociaux yi rawatina ci Facebook waaye tamit ci X Instagram YouTube waaye tamit ci sunu site web www.anacim.sn jërë ngeen jëf mbokk yi ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo